Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo uqubata mooy sa maam yow sang nga Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo uqubata mooy sa maam sang nga ay waay Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo uqubata mooy sa maam yow sang nga Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo wallaay mooy sa maam sang nga ay waay bismillah may way waliyo ko sa maam balay way waliyo ku ko way dooli koy may waliyo maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo waaw mooy sa maam sang nga góor gi wax mbaa xam du tee baax waliyo mbaa xam tiim na am taa waliyo jikko ya doy na ci ñaar maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo wallaay mooy sa maam sang nga ay waay góor gi ma way turam mooy Cheikh Sidi Yaxya kii mooy ayub jeyli am nooy maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo wallaay mooy sa maam sang nga ay waay luy dund mooy turam sa tax ba jëmam ko doosa tur wa di ji di sax ba maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo wallaay ay waay laajal ma may mun a baa ni waxe ni dootuma baa baayu Ahmed ak Bamba maam Jaadi al Muxtaar sang bange Sidi Yaxya Kunta waliyo ay waay baay Yaxya na bu dayoo jox boppam buur bi ko moom roy maamam roy lu ca doom maam Jaadi al Muxtaar sang bange Sidi Yaxya Kunta waliyo waaw ay waay dal ga ca Cheikh ba teeyama boote loxoom di tenkama xabar du ay mbirama maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo waaw góor gi daawul tooñ boroomama rawatina kay moroomama sellal na yéppi jëfama maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waaw ay waay baay Yaxya kersa ga woon mbindeef yi yépp a ko rusoo jëmmam ja rëy lu wul woon ay waay maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo waaw ay waay laajal na Cheikh Moussa jaxate baayu Isa man dina leeri góor sa maam Jaadi al Muxtaar sang bange Cheikh Sidi Yaxya Kunta waliyo waaw ay waay Cheikh Baay Makan Ndofaan jaleeri góor gi la naan wëgg njaboot ga ñuy naan maam
Jadi al Mokhtar sang baa ngi nii Cheikh Sidiya Yakunda waliyo waaw waaw ay waay yaa Fanta Njaay moo ama ngërëmal sëñ bi xëy dama yal na fa dëkk ak sangama maam Jadi al Mokhtar sang baa ngi nii Cheikh Sidiya Yakunda waaw waaw ay waay Cheikh Salih Jaxate coy sëriñ bi moo rey may xoolal ma lii ci ak baye maam Jadi al Mokhtar sang baa ngi nii Cheikh Sidiya Yakunda waliyo waaw waaw Obato mooy sama ay waay sëñ Maam bu Sidi Yaxya baayu am sa toog Yaxya taaw la bu am ngërëm ya maam Jadi al Mokhtar sang baa ngi nii Sidiya Yakunda waaw waaw Obato mooy sama ay waay ñaanal ñu sëñ bi Sidi Muhammad yaa di Sidi ñaanal ñu barke Sidi maam Jadi al Mokhtar sang baa ngi nii Sidiya Yakunda waaw waaw mooy sama wax leen maam Jadi al Mokhtar sang baa ngi nii Okobata mooy sa maam ja sang la Okobata mooy sa maam ja sang la